nahnu qadarna baynakumul mawta wa ma nahnu bi masbuqin nee na man yàlla maa dogal ci yéen dee te mënu leen ma rëcc de lu technologie bi avancé du tax mu mën a musal doomu aadama ci dee nit appareil yu lay dimbali ngay noyyeeg yooyu yëpp mais dañuy mujj rek ñëw débranché ko waaw dañuy mujj rek débranché xam ne dund nekkatu kon dee moom doomu aadama avancement ma xelam bu jàpp mukk ne mën naa egg foo xam ne day tax du fi ñu dee mu ngi noonu summa amaatahu rey na ko lu ca tegu fa aqbarahu ñu baax meelal ko suul ko ku ñu rey moom ku dee moom amul benn yitte bu nit ñi amati lu dul suul la rek bu ñu xasee ne faatu na yitte bi yëpp waaxu beeg dem beeg dikk beeg yëpp mooy likkite la suul la rek amaatahu fa aqbara da ciy topp moom rek ci topp amul leneen lu ci topp bi leneen loo ko mën a defal ci diggante bi rek lu koy teddadil la mais teraanga bi gën a sës fi ne moom nga xam ne moom lañ la war a defal